cautionner ça. Il n'y a pas de dialogue, on ne peut pas mettre le Sénégal en péril. Et je considère que on met le Sénégal, on met nos institutions en péril. Et c'est vraiment regrettable, c'est vraiment dommage. Bon, Malheureusement, je n'ai pas de nationalité. I'm sorry, mais Donc, je xam vais nga voir tey moom xol yi moom sûrement que ni amul benn xol bu neex un apatride. waaw Walfadjri, je ne pourrais pas le diriger. mais man personnellement j'aime pas faire vidéo à chaud c'est-à-dire bëgguma di demee ak sentiment daal bëgguma di waaw muy noonu bon léegi pour résumer leen situation bi vous avez bien vu hein le tonton Sall Ngaari Lam Tooro national bref bon on parle de coup d'état constitutionnel mais bon bref yàlla ñu ko yàlla fayal yàlla ñu ko yàlla fayal yàlla ñu ko yàlla fayal waaw saa rek baati mu def ci xol yii yàlla ñu ko suñu borom fayal bu dee lu baax la yàlla na ko gis bu dee lu bon la yàlla na ko dund quoi bon tere nañ ma ñaan kay nee nañ moom naa bàyyi ñaane comme ni ma ñaanal ma mbay ñaan de moom mais dafa garaaw mais sama biir xol laa koy tibbee yàlla nañ ko dund ci biir ak ci biti non li metti na barki yàlla j'aime pas faire de vidéo à chaud xam nga waxuma lu ñaaw waxuma lu bon mais j'ai le cœur meurtri dëgg la loolu moom am na mais kii nu mu tudd sax waa doomu si lem ñes bi waaye dimbal leen mbaay comment est-ce que je peux perdre noonu nii ci benn instant kii la nu ma dal bon bref quoi Je n'ai pas de nationalité. mais Cheikh Niass merci Cheikh Niass ah kii ngi nii sax maa ngi lay jaajëfal bu baax maa ngi seetaan seen émission bi nii mais man de instant j'ai l'impression que dama perdre sama bopp bi mais bon léegi Cheikh Niass nee na moom dafay il renonce à sa nationalité sénégalaise loo xam ne man sama bopp sànq rek je l'ai dit je l'ai pensé du ma ko nëbb xalaat naa ko ne man lii bu naree kon ne moom wax dëgg yàlla man tam noonu laay def damay bind ne man je renonce à ma nationalité quoi franchement dégg naa ko moom tamit léegi mu wax ko waaw te nag ñaanuma yàlla li continuer quoi franchement parler wax dëgg yàlla ñaanuma yàlla li continuer mais man personnellement bu naree continuer fii ak déwén bu neexee yàlla ah man moom je renonce kon à ma nationalité quoi parce que lii moom c'est pas parti pour aller dans un xam nga fu ndox am daal mooy noonu mais nag waa ji neen dafay xotti carte d'identité am dafay kii mais bi ma ko déggee mu wax ba pare ba ne day mettre sax en vente Walfadjri non man laa moom daf ma joxaat nag vrai joxaat na ma boost de patriotisme quoi franchement parler waaw ndax jar na ko ndax benn groupe wala benn nit wala benn groupe jar na tey ñun ñuy jaay suñu nationalité waaw Walf nag ñun ñoo ko moom ñun le peuple ñun ñoom moom Walf on ne vend pas notre patrimoine waaw Sidi Lamine moom xanaa kay mu jur la nga ëppale ñu ci loolu nga ñu ëppalee waaye nag suñu bàyyi lañu ñëpp waaw je suis vraiment désolé nag wax dëgg yàlla j'aime pas faire de vidéo à chaud mais daal en tout cas muy noonu wax ci yëpp c'est ça quoi Walf nag moom boo ko naree jaay saa waay sa nationalité yaay borom nu mu la neexee gérer waaw ñun suñu nationalité tamit ñun ñooy borom nu ñu neexee ñu gérer mais man de bi nga ne da ngay jaay sa nationalité ci laa gën a amaat nag sax instant yi sentiment patriotique Sénégal bii man moo ma war a gën a sama bakken bii billaahi wallaahi wa taalaay moo ñu war a gën a sunu lépp sunu gaal gii la ñu am bu suuxee ñu dee donc xam nga dañ ci war a jàpp waaw 20 ans en France dem nga ba ñëw et cetera bon donc xam nga quoi li la fa téyewoon ak yoonu yëpp mais bon bref say choix personnel moom say choix personnel la mën nga jaay mën nga xooti sa carte d'identité mën nga kii sa nationalité waaw bref quoi mais man moom joxaat nga ma boost de patriotisme xootiwu ma sama carte d'identité jaay ma sama nationalité waaw on va se battre pour ce pays waaw su ma nee se battre nag waxuma taal xeer ak sànni waxuma loolu balaa ñu naan ma appel à l'insurrection def waaw mais xeex bëri na façon waaw voilà quoi toog sax nag léegi damay xiifal sax xeex la waaw donc muy noonu waaw ak ñaan tamit waaw suñu laami yii mënuñ ci dara suñu doole mënuñ ci dara mën nañ ko méttitlu suñu biir xol yi ñaan suñu borom waaw te man moom maa ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi bëgg a téye askan bii ci lii non yal na la ko suñu borom fay quoi waaw yal na la suñu borom fay au centuple billahi wallahi wa taala kuy def bi yeboo mu def lu baax waaw en tout cas daal Cheikh Niass daal wax dëgg yàlla waaw ci am nga droit nga jaay sa nationalité am nga droit nga def yooyu noonu yëpp am nga droit nga xotti nga def apatride waaw am nga ci droit su la neexee waaw mais nag Walf moom bàyyi ñu ko sunu alal la ñun ñooy borom ak Walf moom ñun Sénégal ñun le peuple ñun ñooy borom c'est la voix des sans voix c'est la voix du peuple waaw donc bàyyi ñoo sunu Walf rek waaw te yàlla tax donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax
waaw suñu tonton nag national nag moom ndeysaan finalement dama koy yërëm sax parce que on sait quoi on sait que ni dëgg le problème du Sénégal là c'est pas le Sénégalais le problème du Sénégal c'est pas le Sénégalais waaw c'est le bleu blanc rouge waaw tata France mooma qu'on le dise ou pas ñu wax ko ñu bañ ko kooku moo ne dee rek billahi wallahi wa taalahi France mënoo leen wax ba mu bàyyi noonu c'est pas possible waxoon naa leen ko waaw dégg leen ko nag mënul nekk c'est pas possible que la France lâche si facilement mënul nekk waaw Sénégal ak Côte d'Ivoire surtout jàppal leen ñaar yooyu noonu ba kenn la ciy teg bu leen sax sonn waaw donc ça moom je vous le dis quoi waaye yàlla baax na waaye nag Cheikh Niass jaayoo suñu Walf de suñu Walf moom jaayoo ko moom gars yi nii di ko wax suñu Walf jaayoo ko de waaw bu muy noonu Walf moom du lu ñuy doon ci bàyyi Walf non wax dëgg yàlla du lu ñuy doon ci bàyyi waaw xaw ma nag lan nga doon ci Sidy Lamine Niass mais Walf moom ñun suñu alal la ñun ñu ngi jégalu nag ci kàddu yi man j'aime pas faire de vidéo à chaud te mu bëgg lépp lu may wax rek kay réfléchir xam nga bañ di wax ak sentiment donc bu nekkee wax naa fi jum naa ba wax ci sentiment parce que vidéo bi naru ma ko monté bu nekkee jum naa ba wax ci sentiment maa ngi jégalu képp kuy dégg waaw j'aime pas di xam muy noonu daal dama bëgg lépp lu may def rek ma def ko en âme et conscience mais tey moom wax dëgg yàlla non mais les cœurs sont lourds quoi non yàlla nañu yàlla won boppam yàlla bëggul injustice yàlla mooy le juste donc yàlla ñu ngi lay ñaan nga wan ñu sa bopp saay rek baatin parce que lii mënul woy quoi maa ngi jégalu bu baax jaajëf